بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. أيها المستمعون الكرام المستمعون في كل مكان، نحييكم تحية العرض والإسلام، تحية الإسلام، سلام من الله عليكم ورحمة وبركة. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu foo leen mën a nekk ci seen site bi nga xamante ni mooy Jamm ji info point net. Papa Etienne sëñ na seen bëgg ànd ak yéen ci weer wi, ci ngëneelu weer wi ba mu jeex ci ay njàngale. ñu ngi nuyu waa Jamm ji info point net yëpp di leen ñaanal yàlla tawfiix, surtout ci weer wi nga xamante ni moom la ñu dugg muy shahru ramadan al mubarak alladi unzila fihi al quran. weer wi nga xamante ni ci la yàlla wàcce téere bi nga xam ne mooy ak dusturul umma muy al quran nga xamante ni dafa am ay fadail, ay ngëneel, dafa am ay taalimaat, ay orientation, ay qiraat, am ay njàng, am ay ahkam, ay at. waaye tey yi suñu mawdu muy thème bi nga xamante ni moom lañ ñuy ànd ak yéen mooy shahru ramadan al mubarak, weeru koor ñi nga xamante ni yàlla def na ci ay barke. ndax soo leen xoolee weer yi fukki weer la ak benn, yàlla def fukkeelu bi ak ñaar farataal na ci ñun weeru koor. moo tax mu ni kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. ni mu ko digale woon ñi jiitu noonu lañ ko digale. yajibu siyaamu ramadan ala kulli muslim. woor weeru koor war na képp koo xamante ni jullit nga, aaqil ku am xel, baaleeg ku mësoo koo xam ne meseur nga, qaadirun koo xam ne am nga ak kàttan ala sawmi ci koor. kon bu fekkee dana wax muslim kon yéefar génn na ci. aaqil bu ñu fekkee dana wax ku am xel kon ku amul xel wala ku ñàkk xel bokku ci. baalix bu ñu ku mesure kon xale bu mesureul bokku ci. qaadirun ala sawmi mooy sa yaram na nga am wér koo xamante ni dina mën a taxawal koor. gayra xaaidin waxuñu koo xam ne dafa am deretu njëkkin, koo xamante ni dafa am mbërëg wan nafasa ak koo xamante ni dafa wësin. way umaru as-sabiyyu dinañu digal xale bi siyaami ci koor in ataqahu ndem attan na ko li yataawada ngir ñu forme ko mu tàmm alayhi ci koor. xale bi dinañ ko digal koor ngir mu tàmm ko. wa yu'lamu duxulu ramadan bi ahadi al amrayni dinañu xam dugg weeru koor ci ñaari mbir. bu njëkk bi ru'yata hilaalihi ñu gis weer wi bi shahadati muslim ci teedab julit bi adlin ku maanu mukallaf ku am koo xamante ni dëgër la wala kilifa la kaana unsa donte jigéen la sax. waaye nee nañu sax ru'yatul adlayni gis ñaari nit yu maandu bokk na ci sax yi. ikmaalu shahru ramadan 30 yawman matuk weeru Sha'ban fanweeri fan. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu idda 30. woor leen boo leen ko gisee, wori leen boo leen ko gisee. soo leen amee ñaar fukk ak juróom-ñeent te mu nëbbu wala mu lëndëm wala gisoo leen ko mottali leen fanweeri fan.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al arabi yu muy ab sàmm bu jóge ci àll ba dogloo na ko waaye tamit woriloo na ko commencé loo na ko woor waaye woriloo na ko wa yabda'u wujubahu min turu'i al-fajri as-sadiq koor gi su fekkee feeñ na mu ngi commencé ci fenku fajar lay dugg ila ghurubi shamsi ba jant ba feeñ wala budda min sawmi al-fardi mënul ñàkk koor boo xamante ni wooru farata la min niyyati ci yéene qabla al-fajri jiitu fajar su fekkente ne weer wi feeñ na da nga yéene ni yéene naa nawaytu shahra ramadan al mubarak yéene woor weer wi ba mu mat sëkk mubarakun alaykum shahra ramadan mbokk yi barke bu nag mu ngi taxaw ci weeru koor waalam anna yadda al muntada naxwa sama la taudu farigatan abadan loxo bu tàllal jëm ji tàllal loxoom ci kaw asamaan yàlla di ko delloo muy aji yëpp te du ci def dara ak siyaamu koor mbokk yi xusnul xulq mooy rafetal ci ko ak salaat mooy jokkale duwaay ñaan am nashaata fil amal ak cawarte ci liggéey yoo xam ne da ngay woor rek nga tàyyel doo julli waaye tamit woor dafa mel ni nit nga xamante ni dafa feebar dem docteur yi xool ko xool am na ay vitamines yu mu manqué wala am na yu mu ko war a defaraat mu ngi dama lay entré weer woowu nga xamante ni yaa ngi ci hôpital bi docteur bi saa bu ñëwee dina xool li manqué ci yow bu dee pikiir bu dee ay yeneen ba nga xamante ni weer woowu jeex na mu xool ñu xam ne sa wér gu yaram del ci wax na ñu bindal la ay ordonnance yoo xamante ni day ànd ak yow woo tamit noonu la doomu aadama bi noonu nga xamante ni ñun na koy misaalee mi ngi mel ni ba tey tamit nga xamante ni dafa yor boutique bi jaay toog ba yàgg ba mu taxawal li nga xamante ni mooy jaay bi daa di xoolaat marchandise am xool ba xam yi manqué ak yi manqué wul ndax perte na wala pertul kon weeru koor noonu la mel